waxaat sa xam man dama laa bëgg. dëggum ha yow keneen nga ñëw fii mu naan ça va si loo nekk nga ne ma waxuma yow kee laa wax hay la yow rek laay topp te du bëre. man kenn laa koy dóori. man moom xam naa ne na boo ko sax toog bëri yi réew yu bëri yow xam naa ne sax na boo koy dóori te fan yii moo la xëy li may daj man si dëkk bi man kese la koo xam ne bëgguma ko. wala tax man la ñëpp a kay def hay kii ñëpp di daaw nag man lan laa koy dóori. xam nga ne man kon kooku laa bëgg ah léegi nag. wala tab la man loolu bëgg dafante ba si la waxuma la di ah day faatu waxuma la day faatu foog mu fàtte wala la day faatu yow xanaa nga ma li ma moom day faatu nga siy jéem a xoolaat yow si kanam jéem nii jëlee sa place moo pare taxal foofu dinaa woo. du fa sa baaraam moo pare du ma wax ngay wax de dama suñu daal lii de tàmm nga daal lii de yow day faatu li ma defoon sa xur bi la ko fàtte man waxuma la tudduma la sax yow yow day faatu da taxaw yow moo du Dakar yow sa xel bi war nga koo daal pour nga taxaw moo du Dakar te ma moo ko waxal ne keroog moo ko bëggoon loolu rek laa kaa waxal waaye man waxuma ko dara foog nga yem waaw waaw maa dégg naa ko daf kuy dof man waxuma ko yow billaay waxuñu ak yow. waxuma ko suñ bi leneen waaw jaaral ni balaa sa yaay dara yàqam man yow noo yem nii nga mel ni finifeer yow kii bu la xam lu bëgg da la ko man la bëgg xam nga loolu tournel xool ma tournel waaw wax naa la nga bàyyi di taxawoon bu gune yi dëkk bi waxuma la ko woon da nga ko doon laaj. bu ko laajati te yow lu tax tey ma nekk sa àll bi ñëwoo topp ma naaj bi dafa tàng. naaj bu tàngee man maa sa àll bi depuis suba yéen ñëwoo nga naan naaj dafa tàng waaw. ngeen dem xobu godi mat sama loxo ngeen dem godi mat sam loxo yi ne da ngay godi mat di nga godi wala doo godi di nga godi wala doo godi ak jiitu ma ne jiitul waaw jiitu ma xam yoon moom. ma ne jiitu dinaa la wax jaaral ni jàddal boo war a jàdd ma ne la jàddal jiitul ma ne ay sa ñaami gën naa koy peste jiitul waaxoon salaamaaleykum wa rahmatulah yéen waa TikTok ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen natt di leen jaajëfal ci li ngeen ñu defal démb nii ndax courant bi ngeen duggoon ñu ñeenti borom kër yoo xam ne kenn amu doon lamp kenn amul lenn lu nga mën def waaye ñu ngi leen di jaajëfal ndax léegi suñ xale yi bu ñuy jàng guddi duñ ci jàmbat ndax lamp yëpp ñëw na yemb na démb ku ci def sa ñaq ku ci def sa dërëm lépp ñu ngi lay sant di la gërëm yal na leen yàlla yokk bu ngeen yokk leen ci saayin ak si baatin képp ku ci dugal saala rek ñu ngi lay sant di la gërëm di la jaajëfal. li ngay wax la moo tax su ne dama jàng nga toog daw jàng fu la neex nga dugg. xam nga da ngaa réew lii soo ko defee man su ma ñëw du ma la jëndal daal du ma jëndal dara. yaa xam soo ma jëndul daal sama yaay dina ma jëndal daal dañ lay wax xam nga da ngaa réew man nga niiru moo tax. waaw ne sama mag bi nu isaare si dëkk bi xale yi toog ko chaque jour ku fiy ñëw chaque jour ku fiy ñëw. xoolal daf biir ñëw teel xoolal bu ñëwee ne ko damaa génn léegi. waaw ne ko dem naa Kaffrine dégg nga. waaw wala Abdou di génn duma ko mën a wax sama bëgg si moom bi salaamaaleykum rakkam ji la xamal na ñu ci daf yaa ngi jàmm anta mag sama nekkul Abdou Dakar léegi fi mu ne moo dina fi ñëw moo dama ñëw fi di yow daf bi sama ni lay doon man boo ma waxee dof bi dinaa la ñuuse man loolu duma ko jël xale de yaa ngi dégg yow la nga réew yow yarul la man bu ma ko waxaa dégg bu ma ko waxatee rek ma des ci yow réew ba bëgg a dee xamadi loolu bàyyi xale bi ngay def. Abdou Dakar dóoru ma ko di maa ko doon tàpp naan ko yow loolu nga doon baal di gaañ fii waaw nga doon sama rakk. wóor ma ko duna dee ci sama rakk la comme ça léegi comme man a yow ñëw bëggante kay man comme sama rakk la mooy li ma waxoon sa àll bi noonu léegi dama si def xalaat man de bëgg naa la kon nga bëgg da ngay bëggante man. waaw man kuy xalaat du ma génn ak moom. te pare naa ci bu yàgg. du demee noonu di yow yow xubal sa gémmiñ gi yow ku wax ak yow bu ma seetu toon sax mag ji la ma bëgg dinaa la dóor doo xamee man xale duma wax ma si te tegaat gémmiñ de dèjà yaa ngi xulóog sama rakk quoi te man nga soxla wala. déedéet dama koy waxal ne man xale du may jëflante ak moom wax du doon man maa doon bëgg bëggatu. du demee noonu nag du demee noonu parce que da nga fekk may taxani mag noonu nga ne da ngaa bëgg te man waxoon naa la ne man du ma gaaw a bëgg waaye mu bëggee dof laa loolu doo génn si man noonu doo comme wax noonu génn noonu loolu du fa demee noonu ok bi ma soxlaa sa xol joxoo ma ko. may la may xalaat xol doo ko joxee noonu di xol doo ko joxee noonu bu di booy Dakar yi nii doo ko gën a joxee seen xol léegi man xalaatuma damaa bëggul. loolu de génnewu la si loolu de génnewu la si soo paree nga dem gonti.
loolu génnul la si laa nga wax est-ce que xam nga di nga bëgg par force est-ce que di nga boy kay woo sama yaay noppi nga woo ma sama yaay yow fekk fu may taxaw nga ne ma bëgg nga ma taxawal te da ngaa dem taxani mat tey mat yi ma teg fee saa la yaa koy dem jëli parce que yaa wax ne man nga bëgg dama ka nga bëgg koo bëgg yow nen dem ñu dama ko yóbbaale mu ne man la bëgg man la bëgg dama ko yóbbaale maam bu taw amoo benn respect si mag yow woo xam ne sa yaay doo ko toggal doo ko fóotal doo ko raxasal doo ko belee ñàkk nga yar yow moom nafaq nga gis nga keroog mère bi dama kaa saag ba xesaw boo xamante ni nga keroog sa roon yére bi sax si laa dugg ba muy ñëw doxul da daloon raam ku lu bàyyi yaayam dina bàyyi yaay jàmm yi nga xale boo xam ne moom du topp mag doo gudd fan gaaw a dee rek gaaw a dee day rek man du loo xam naa seede sonn na yéen a ngi toog salaamaaleykum yaay booy sama nga def si jàmm man si jàmm ana ma jël sag toogal waa kii mooy kan ma andi la ndax toogal sama xarit la yaay ay sa tuddee meloon ni kii lu yaroo nii kii yaru na rek may may ndox ma naan jërëjëf tra sa xale bi lu mu doon def léegi dima indil ndox mosoo ay xoolal xale bi lu may defaat gis nga jur doom mu dee du yaradal de jur doom boo xam ne tekkiwul dara mooy yaradal doo balee doo foofu doo la tojee sa gémmiñ su may wax ngay tontu doo xub yow ubal sa gémmiñ gi bu may wax ngay génne sa làmmiñ bi di nga ne mel ni bu jaan ay sa saa bi wax waroo di dama tontu nii kii bu ma xamoon nii lay mel waaye sama bataan bi laa koy rey dama ko xool mu seddu guy waaye yaa man mosuma la saaga kii saaga yaayam saaga yaayam yaa ngi bu ndem may ndeyam bi nañ roñ suñ matt bi démb yàlla jële nga tawat taw man def damaa foogoon ne comme du commencé taw la na sori ma ni waa nawet bi moo commencé na di yaa ji fay bette waa xool xam sa li yëpp da ko buub ba ñàkk ful la de jëkkëram jënd ko sarse matt bu rëy mu bàyyi ko file man de matt bi sa rondal ga laa koy noox sa rondal laa koy noox foofaana naam man de am na lu ma fàtte déggoon ñu ne moo dagaa ñëw ne su ne góog lu ma ko jéppee lépp moom la ñëw wër nag xale yi moo la ñëw waaye man waruma ko rafetul guyeegoo rafetul moom de yiree ñett junne yiree ñeenti junne la lay sol ak ñàkk fayda yire jooyu bu ko jëloon jëndee ko xar ak nag heure bi am na ay gétt nag ak gétt xar waaye amul fayda si boppam bi nga ne di ñëw de moom de ñun rek la nekk di xool bu ko réel de bu ko réel de bu fi ñëwee bu ko réel man dinaa siñ ma xanaa yow nga fas sa kanam gi man dinaa ko fas lu ne man sa fas kanam dinaa ko def noppal ma ngatt bee yow waxal naa lay dégg noppay dégg defaan kilo mburu ñaata bopp la dimbale ma dama xiif wala lan ñëw fekk ma taxaw nga ma fi ay kilomètre ñaata bopp lay am lii sama yoon si ñaata bopp lay am dama la ma xiif waxal ne xanaa mburu boo la wax bu ubal sa gémmiñ gi yow kenn dugal la suñu waxtaan la yow kenn nobu la fa ñëw romb la ñëw waxtaan ak man xanaa sa xol bi mooy guuju gaa yow heure bii nii nag Fane dama bëggoon ñu gérer ma nag yow quoi waa léegi dama fu ma jëm génnal fi la may bàyyi su may dem lu ma la war a bàyyil ba nga la ñëw da ngay indaale dara yow ba ma laa bàyyil dara yow sa xol laa la laaj Fane nga génne nga sama xol bi nekkul lu may tëj di ko jox ku ne sama xol bi nekkul lu may jox ku ne yow sa saari boo leen joxe xol dañ koy jël foyee ko ba leen yàq ñu sànni ko boobaa nag ma bëggoon def soxna duma defati soxna fii laay toog ba nekk màgg duma am jëkkër Fane mun na nekk wala mëntu ne danaa si xalaat de naa si xalaat soxla ma yaa ngi si xalaat de neexoo bañ de waaye naa si xalaat xalaat nag laa si mën a def damaa soxla léegi nga tontu ma mënuma la tontu léegi danaa si xalaat laay def xalaat bu ma ta xalaatee ba mu sotti naa la ne sotti na tey la bëgguma koy xalaat boobu ma ne génnal fii yow damay liggéey soo tët waaye naka di nga waxat de bëgguma si sama xol bi fekk na bëgg naa ko rek bu subaay rek ma dem waxaat ne bëgg naa la taxal ma expliqué loolu du may wax yow de moo tax kenn du ma bëgg ma la may bëgg sa xol bi may jeex waaye suba naa dem daal seen kër wax ko ne xalaat naa si ba pare xaaral ma yóbbaale say mat du courant kese kay du ndox amuñ lii daal président bu yëg si kaw tegoon na ne buñ ko changé sax dañ am courant hôpital bi nag dafa sëri yow gi nga bu nit feebare balaa ñi kay yóbbee fóot ak kay sëri dañ daw sëren nañ ding bay bëgg a faa xool leen seen impay ab saa ngi noonu di ñëw
bu ñëwee wax leen ko ne nekkuma fi dama ko amee bor mu amul lu ma koy fay. waaw dégg nga lu sa yaay wax. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Mariama. ay tini Aïssa. ça va. yéen a ngi si jàmm. Aïssa an sa yaay. sa yaay waxoon na la bu dikkee nga wax ko ne ko nekkul fi. waaw sama yaay waxoon na ma bu Serigne Paye ak dikkee nga ne ko sama yaay mu ne nekkul. ah xam nga sa yaay fan la dem. mu ngi si néeg bi dama nga xool ko si néeg bi. mu ngi si néeg bi dama xool wooye ko. yaa Serigne Paye ak mu ne foo nekk. Absa. Absa. waaw maam Dieng. ko ñëw nga fi. ñëw naa fi tey. si ay nelaw laa newoon. ah xale yi dañoo wax ne ma sama yaay dafa génn. ay lii rafet man romb naa leen fi sànq. ah Aïssa de loolu la ma ne Aïssa an sa yaay ma ne ma sama yaay dafa génn. ngay déglu yow. yow mi yaa ma ko wax. ah man de damaa tiit ba mot a waxee man. Impagne ci laa la aram bu ñëwee bu la leen ana sa yaa nga ne ko dama génn. waaw sama bool bi yaa ñëwoon jël si de. ah sama bool bi. dama ngoon naa la koy si bu kër gi sedd naa la koy. gis nga nag yow Mariam Dieng sa bool bi moo ni bëgg a yàgg tey suba damaa sonn nag de. waaw naa la koy si. waaw ndoon dinaa ko ñëw jël si nag. waaw baax na waaw baax na maa ngi dem. xamu leen dara jugle si ne dara ngeen jéem ko xam ah boo doo xam ne mu ngi yàgg ma da daw bon ma ñu naan ay Impagne Absa bi ak loolu. Maamu Tóor fu mu jaar moom ma man de xaw ma kii fu mu jaar waaye bu ma ko jàppee naa ko doo bañ koy suul wax ko ne ma nag waaw gis nga Maamu Tóor Maamu Tóor moo ñu fee si salon bi xale bu dóor bi di ko defal ay couches xew. xef waaw waaw. Maamu Tóor dafa mos a gis man ma puus a xel loolu moom Maamu Tóor xelam da laalu ko nga ne fu mu nekkati c'est toi laa wax. tey lañu suul ko tey xar ma yóbbaale et tey moom su ma la posalee ah non li nga xam ne man maa la posal man sama yaay mu si xef. loo ragal ci loolu sa yaay lan la lay wax ci ay tegam xef yi nga am ay sama yaay daf may xas tegal ni teggin ah teggin mu naan tegal teggin lan la teggi ba mu set non non bàyyi xale bul ma ne rus naa la de waaw bul gaañ gi di nga gis léegi tey suma kon yaram sama xef bi da nga koy fay teggin fayu ma dara waay mën naa nii ngeen def fay doomi asaba nii ngeen loqati bëtam ba bët ba da néew bi da néew ngeen tegal ko monté la ko ay xef yi ba tey da néew yóbbu ko Kaffrine gii ndax ñun amuñ lopitaan ah bët ba da néew bañ jàllale ko Dakar bët ba noonu la ba mu fa ñàkk yow xam nga loo ngir yéen rek xef day yàq bëri yow bañ a yàq bët bët ba lu ko tax day yàq bët. ma ne ma tey mot sa xaset ba ngeen ko monté loo xef la bët yi commencé xaset bàyyi leen sa jikko ju xamu bon leen àdduna ba pare bëri wax quoi yaa ma gën a dama bëri wax xamul lan la ah man boo ma yëkkatee loxo dinaa defanteeg yow ba mu sax xam nga man moom sama morom sax du ma yëkkati loxo waxuma ne gone gu ndaw boo yaakaaree ne léegi màgg nga dangay nax sa bopp gone gi dafa réew yow nga ne yow bët dañ koy jaay yow nga xam ne fii amul lopitaan yow da ngaa mës a gis ku ñàkk bëtam ñu poosé laate ko yeneen bët ah yow du yow lay wax doy bi sa gémmiñ yow dëkk bi ñëpp a ngeen daw waa ji kenn xamul day loxote ba day jaay kenn xamul li may def nii ba xanam bi bu jéng bi nga dem di koy indi di ko di bàyyi sa bët jaara ni dem si kër gi yow de bi tey bu ñëwee gën a ma suuf la yow nañu yegg gaawal man maa xam nga fan la demoon ba yóbbu sama moto bi nii yàq ko quoi fanum dameel bi sama weñeeg yëpp mu tàmm ko xam nga lu muy jëriñ sama xarit yaa ngi xuntu di wax rek waaye kii dafa yàq sama moto bi yow moom de waru ko yàq loolu moom baaxul ni bu la xamee da nga koy delloo si njëkk ak teraanga waaye man lu ma laa bëgg a dem doo ma yóbbaale damay dem loolu lii bi moom ma fi bàyyi Oriel ma ne xaaral ma ñu raasatu si yow ba xam ne mu mën a yóbbu kan mooy luxkatu bëri bi loxo te kat bët kana ko fi tudd kan mooy luxkatu bëri ak sàcckatu bëri yi nga wax fii si dëkk bi loolu moom ku la ko wax moom kooku moom day wax lu ko neex la kana la wax ñu jëntu ñaaw jooju client sax mënu ma ko am si dëkk kan lay doon ko la mooy da nga faat waaw loolu yëpp sama doom yi laa doon wax damaa juumoo xam nga sama doom yi ñooy loxati bët ñooy sa sàcc loxo bi teg ko si moto bi ñooy sàcc ñooy def lu ne waaw buñu moo sàcc tax comme damay jàpp doomi jàmbur yi naan sàcc kat nga loxati kat bët nga waaye loolu sama doom yaa ko moom sama doom nga yóbbu man luuma loolu ñoom sa doom la man du man teg sa loxo si moto bi da nga puus ah sa daraawu réew bi yow na ñàkk nga kees sax sàcc kat nga wayu nga loxati kat bët nga yow soo ma xoolal boo ma yóbbul man maa ngi amee sama sareet bu dul mbaam di fas ñun loolu leen xam loolu am tax sa lii sa da nga sàcc lii da nga sàcc wayu nga sàcc nga sàcc lii ba Dakar bëri wax waay fii nii da nga bëri wax sàcc nga maa ko wax sàcc waa dóor ma sàcc nga wayu nga maa ko wax maa tay ni wayu nga dama laa yóbbul lii moom moo ko lii moom moo ko waxal lu la waaye lii bu police yi ñëwee dina la jàpp yow sàcc nga kii sàcc nga yow xaar sama papa laa yóbbul yow non non bàyyi ma ne sama doom yi sàcc leen wayu leen yow la kenn mënut a comprendre yow
waxee ma ko noonu yow sa mbokk Saalum Saalum laal boo defee lu mu ñaaw fii police mosu fii ñëw borom dëkk bi sax fa koy aaye. yaa ko wax de. hay yóbbu dinaa wuti sareeti mbaam mu yóbbu yaa ko wax de. kam mooy sàcc bi. sama doom yi ñooy sàcc yi ñooy wuyu yi. waaw kati bëti. merci beaucoup. yow mais da nga sonal laa waaw. nga xam ne amoo doo tey da ngay yem. maa mu yàq sa moto rek moo ma tooy. yaay. yow lan la yow bëri nga wax. laay lay la. dina di wér na cere ji di. moom su ko bëggee wér oo sa cere ji yow la. waxoon naa bu joxe gannaaw. dama fu nga susalee cere ji ba cere ji pare. waaye dama ne. sa wàññi laa nekkoon. boo nekk si wàññi dina wér ci cere. jaay ne nga ne say mbayal sa nga ne ko bu tibale ñaari puti lii naka la tulu cere. moo pare ma fay ko. lii kay mënatuñ koo réer. dama joxoon ko ji jinne ji day wécc na cere ji moom. ay bi sotti na sax. ana Mamadou Door. naam. dama oo seen woo ko mu gaaw ñu ñëw añ. waaw gaaw na bu fa taxaw de. woo ko gaaw fa naa ma seeti waaye maram jébi. billaay sa lekk baaxul nga nekk. man de dama leen sa lekk sa yaakaar. sëy. buy yaay. sëy. su ma eggee naa wax yaa ne ko. sëy nee na ñëwul. demal. waaw Mamadou lu tax mu yàgg nii. yaay. sëy nee na ñëwul. xanaa woo ko añ jot na yow. yaay foofu ak a bëri nit. yaay ñoom kii nii ñoom mërëm kii ñoom ñëpp a ngi fa. yow lu tax yow nga siis. dem nga woo ko nga ne ko añ jot na nga naa maram jéem ko léegi. añ bi day jeex. woote ñëpp bu ñëwee ñëpp añ rek ñu suul. bilaay kii xale bi lu ko gën a siis. ah. sëy. xam nga heure bu ma la woo. sëy. ñu ne nga dem añi. sëy. ñu ne nga dem añi seen yow xanaa boo gisee si añ bi. toog leen. fii ku nekk sa baay joxe na dépense. ah. da ngeen dem ngeen añi. yow soo demee saa tudd siis na de. toog leen. soo leen fi ñëwee añ bi day jeex. ah. man tey. yaay ñu ñaan di ñëw yaay. man de war naa yónni Mamadou Tow mu jëndali ma rënd. Mamadou. naam. gaaw nga ñëw jëndali ma rënd seen pay ami. jëndali ma rënd gaaw. xam nga xaalis dafa laa ko façon laa ko mu sax. dinaa façon xaalis bi Mamadou. sama xaalis ma façon fii fan nga ko dugal. yaay. ah. billahi yaay man jëluma. jëlloo xaalis. man ak yow ñooy nekk si néeg Mamadou fii lan mooy rëndal xaalis bi lu dul yow Mamadou foo dugal sama 100 francs yi génne ko ma ñam jënd rënd dama war a toog Mamadou bàyyi doom tablu bi. génne sama xaalis bi yaay man jëluma ko. ah jëlloo bàyyi ma koy Ibu Sëriñ mu dugalal ma léegi jalang bi ku jël xaalis mu wow koŋ ah yaa ko jël lu nga jël sama 100 francs yi Mamadou xamoo ne moom lay toog bi. ay 100 francs kese yaay doo ko may sax. waaye dangay ñaan beneen yow boo jëlee xaalis ni danga koy ñaan loolu baaxul dégg nga buy loolu sàcc si la bokk jël xaalis boo xam ne yaa ngi gis ni maa war a dem jënd rënd ni nga jël xaalis bi yóbbu beneen yoon nga ñaan dégg nga may naa la ko loolu kay duma ko wax kenn sax may naa la ko sa xol bu sedd guy. mu ko ngeen nekk ful di xale yi de buñ dajee nii rek xuloo xeex kenn doon jàmm. yaakaar ñëw nga di heure bii nga ñëw si garam par xanaa togg tey añ. tey ah. ok togguma yow li ma war a toogee Mamadou sàcc na. sàcc. Mamadou de lu ma teg si kër gi mu sàcc. Mamadou man de foofu moom sàcc kat moom. Mamadou de lu ma teg mu randal ko ma ne ko ah yow Mamadou yow sa jikko ji de moom xam naa ne boo ko yoroon nii boog maa gaale ci kër goo dem nga sëyee fa lépp luñ teg du gënaa du lépp ngay sàcc loolu laa ko waral ñëw toog fii man kay mënatuma toog fii sàcc na xaay bi ma waroon duggee léegi nii laa ko xoolee. te doon dama war a teg pour neew. na ngeen teg 100 francs. andi leen ma téye ko. ah man de daal yoon naa sama. laa bu leen ko jox mu téye ko bu leen ko jox mu téye ko téye ko ba jëlal yow jëlal. ah Mamadou laa commencé sàcc. Mamadou tey moo tax togguma añ sama dépense la sàcc. benn 100 francs. tax tey añoo di noo ngeen commencé sàcc bu commencé si lu rëy nank laay commencé ba di ñaari junne juróomi junne ba mu commencé na di sàcc alal li jàmm lu rëy loo xam ne ay millions la jaarale ni yow kay toog waru la. asalaamaaleykum wa rahmatullah groupe Seck family nuyu naa leen yéen si jàmm ba ziar naa leen lu bëree ay maam Roqe maam Yaasin nag yéen ñëpp nuyu naa leen sama impaañ yi fi nekk si groupe yëpp nuyu naa sama Ndiaye Ablaye Ndiaye Mor Ndiaye Dame ñi ñëpp nuyu naa leen si jàmm bu baax a baax impaañ soxna yi tam nuyu naa leen bu baax a baax ne man de dafa am lu mu leen nuyu fu ngeen defal ma si ñaan ba xam maam bu tudd sàcc la commencé ba bëggoon ngeen defal ma si ñaan def ngir yàlla defal leen ma si ñaan maam bu tudd day sàcc rek day sàcc. yaay 100 francs nga ma siiwal. mu ne ngeen bàyyi ko delloo na ma saafara yi bàyyi leen ko jërë ngeen jëf xam naa mu yónnee toon message yi du delloo saafara yi jërëjëf yal na ne yàlla fay. moo
darab bu weex sama digg lal sama jëkkër ji ma nopp man tam ma nopp ñu bëggante bëggante nga woote di ndax bi ma lay doxaan pour nii de billaahi léegi turi ees laa la indi sama njëgënaay si kaw lal bee na ma ngeen naay sama njëgënaay boo ko amul si lal bi neex de moo tax moo yele moom njëgënaay yow la laa bëgg waa léegi kañ dugg si biir maa ngi wala loo dugg si biir ñu ne fara daa lu ma lay wax lu ñuy wax si biir sax mënoo ko wax si biti fii fa nga yaakaar man dof la lu ñuy dugg si biir mën nañ dugg si biir ma wax la wala looy wax ko fii toogal wala yow fa nga fàtte kër la ma la def soo toog rek la booba léegi maa lay neexal dañuy ñoŋ maa de booji boojale du ñu bojal man bojj naa li ba pare nga naa ma bojj lu waxuma la ay dugub waay waxuma la ay dugub pourquoi mënuñ da nga fàtte dama defoon kii rek toogal nga rek lay waa léegi booba léegi maa lay neexal daa am lu ñuy wax nañ dem si biir noppil mu loo xub sa gémmiñ ci yow mënoo dugg man si biir yow munu ma ko dugg si biir fii ñaari góor a jigéen bi wéetoo si néeg da nga xam li seen xew léegi demal nga ñibbi ñibbiwuma fii lay toog ci suñ kër du seen kër demal nga ñibbi moo lalal jàpp dara bu weex dina bu ma la ko defalee nii bu ñuy sëy man ak yow nii dañu koy def sëy ma ak yow di nga sëy man wala doo sëy kañ ah kañ ma xool ba mbés saa jàpp sax bés bu rafet rek bu ma gaañkee léegi jàpp baxal ba nga waxum pare bés bu rafet ma xool nawet bi bu wàccoo nawet bu wàccee boo bëggee sa si biir nawet man garaawul quoi garaaw waaw boo bëggee si biir nawet comme maa ngi koy du yëgal waa dëkk bi wax ne ne dinaa sëy ak muuru Dakar dama wax leen ko waaw léegi I love you loo si wala wax yow loo wala wax su ma ne I love you loo wala wax waaw baax na waaw dégg naa du baax na su ma ne I love you dafa am baat boobu waaw dama waxoon moo tax mënu ma wax dangaa wax tuutu waxal tuutu thank you maa nga dem baax na dinaa ñëwaat dégg nga ba baax yàlla bu ñu ñëw dinaa ñëwaat ci mbaaroy la ma xool sa baat bàyyi ma nga ma kat maaral yaa ngi taxaw ki mu ma xool jëntu woo ma sax bi mu ñëw damaa jàkk laa def man may tees sama bopp waaw bi nga xamee da ngaa tiit kon ngir yàlla doo dem nga bàyyi ma ak moom léegi fekkee nga sama gàcce ba pare te fajaloo ma ki dafa dof war naa la bàyyi ko ngay dof ki dafa dof ban pexe laa ci am waaye da nga ko war a bàyyi kii bi ma koy doxaan ci àll ba man ak moom ak benn jigéen kese la génnal dëkk bi mooy fexe génnal dëkk bi li ngay bàyyi fu ma jaar génn dëkk bi li mënu ma ko muñ de génnal dëkk bi moom waaw man maa ngi dugg si biir dànk ba dama ngi ñibbi yow amuloo benn njëriñ